dikkati naa gannaaw gatsa day jàpp sa am ci réew mi tribune yéene kaay ne ma ñeenti téeméer ci doomu aadama yoo xam ne dan doon yàq ak manifester jàpp nañ leen li ngi tukkee yéene kaay bi naan maan ci manifestation yu 16 mars am ci réew mi l'observateur naan kon da doon am ñu doon gàmmu am ñu doon ras déem léegi nag réew mi ñetti façon manifester moo am réew mi quotidien naan kon moo taxit ñi ngi jàpp ña nga xam ne ñoo bokkoon ci manifester yu 16 mars yi tribune yéene kaay ne ma ñeenti téeméer ci ñoom jàppagum nañ leen ay responsable ak i gros bras Pastef ñu ciblé leen libération ne ko maa la koy xamal niki démb nag division des investigations criminelles daal di nañ ni niip Cheikh Omar Diagne mu ne la mu waxoon moo ko wax te du ci del ci ginnaaw daal di koy dëggal seen kanam ñu daal di jël Cheikh Omar Diagne teg ci garde à vue Abdou Karim Gueye ne leen seeni laaj duma ko tontu Ousmane Kébé coordonnateur Magui Pastef ca Kër Massar Babacar Mbaye ak Ndofène Diom jàpp nañu leen gendarmerie ko def libération ne ma jeexagul gannaaw ba nu xoolee vidéo yi sûreté urbaine daal dinay jàpp Famara Mané ñu gën koo xam ci ñancoo ak ñeneen nit yéeni kaay bi naan maan ka nga xam ne dañu koo jiiñoon ko bokk ci gendarmerie te nee ñu nag moo jël sinébar gu bon googee def ko Ousmane Sonko empoisonné ko daal di yarga si ndeke yoo Pastef la bokk moom it gendarmerie woolu na ko gannaaw ba ko enquêteur yi wooloo dafa ni leen morso la jël duy ci vinaigre ba mu fees daal di koy jébbal Ousmane Sonko ngir lacrymogène ni bañ koo sonal libération naan maan yarga moomee bokkul gendarmerie de Ousmane Sonko la àndal ci Pastef la bokk tribune naan kon lu toll ci ñeenti téeméer ci doomu aadama jàpp nañ leen libération ne ko juróom fukk ci ñoom bokk na ci Waly Diouf Bodian ma nga xam ne waa impôt yi demee ña ngay sàkku ñu daal di koy libéré fas nañu yéene nag jébbal leen parquet ni ki tey ay jàngalekat ak i élèves ñu jàpp leen waa CUSEMS ak CUSEMS al yéene kaay bi naan maan tey jii ne ñu dañu yëngal gësam l'école bi ngir nag ñu bàyyi seeni ñooñ yéene kaay bi naan maan booba Pastef ma ngay wootee mobilisation ne seeni gaay nañu génn ci mbedd mi sàkku it ñu daal di rawale Ousmane Sonko bitim réew Sud Quotidien naan kon riigal foofu sa baaraam ndax sàkku teefu Alioune Tine la l'Observateur naan kon waaye nag bu leen fàtte ne Ousmane Sonko dafa am lu tënku ci kawam ci wàllu yoonte lii nar na dëgëral évacuation bitim réew tribune yéene kaay naan leen ma yegg lii keroog ña doon gàmm dañu am ña doon ras dem am ay sàcc ak i agresseur caméra de surveillance yi daal dinañ leen di feeñal ñu def lu ñaaw ci réewum Sénégal magasin benn maire boo xam ne loolee la yaakaaroon ngir dundal ak njabootam ñu caxatee ko ba maar day taali yàq ko yaxeet ca Pikine source aanaan man def katu ñaaw tee fi bari woon nañ lool ci manifester gi keroog lakk nañu daal di taal siège APR ca Parcelles Assainies ndeke yoo ay agresseur ñoo ko daal di def responsable APR bi ni ñëw nañu ñetti yoon ñetti yëpp policiers yi dañ leen puus waaye bu mujj bi dañoo yore ay ngànnaay fital yore ay jaasee ki paaka moo tax ma ne waa sécurité bi bàyyi leen ñu jël la leen saf te la nu jël kat monte dañu duggaat ci kër yi di ko jaay ndax nag bagage yi fekk nañ ko ci biiri kër ña nga bàyyeekoo diggante Guédiawaye ak Parcelles Assainies tribune yéen kaay naan kon manifester nañ yàq nañ fi mu ne nag ña ngi leen di jàpp wel l'enquête quotidien naan kon waa Pastef nee ñu dañuy porter plainte ndax nag dañoo bëggoon caxatee bakkanub Ousmane Sonko di sàkku nag ñu delloo ko passeport am ngir mu mën faju ji bitim réew Moussa Sow njiital COJER ci critique yéen kaay ne ko déet balaa ñuy gàddu Ousmane Sonko roñeeg moom jëmale bitim réew nañu def ab contre expertise xool ba xam dëgg-dëgg la ñuy tuuma ne Ousmane Sonko dafa wopp lool ndax lu am la ndax nag mbir yi mën naa raxum tappale di tribune yéen kaay naan kon en tout cas xale ya génnoon ca mbedd ma gendarmerie ak police dañ leen di fekk seen kër yi di roñ Omar Sow conseil spécial président Macky Sall nekkit responsable APR ca Yëmbal Sud ci l'info yéen kaay ne xale yi daal ñoo ko teg seen bopp ndax nag ñoo topp ñu naan leen génn leen ñu génn xeexi leen ñu xeex joxe leen seen bakkan tay le ko ñu daal di koy jox su ma doon président Macky Sall nag parti Pastef ci boppam laay seeyal ndax nag fi mu jëmale réewum Sénégal du fenn fu dul ci guuta suñu doom yaa ngi ayoo ak di xeexoo ci seenu biir di génn di manifester ñu leen di jàpp te kenn tegunu ko na kudul Ousmane Sonko le mandat yéen kaay mel ni ku naan ko déet mbaa fu tooñ yendu jàmm dana fa fanaan ndax nag réewum Sénégal dañoo nekk ci réew moo xam ne démocratie dañu koo daal di caxatee dëggatee ko nappaaje ko liberté yi nga xam ni moo war a am ci réew mi sañ def ak sañ wax ñu daal di koy jël nërmeel ko tàbbal géej Sénégal gii kenn sañu fee wax kenn sañu fee def ku wax ñu yóbbu kaso ku wax ñu daal di lay caxatee def la loo xam ni maar day taali Sénégal la nekk goo xam ni nag sunu mag yi bu nu dekki waatoon ñun ñi ko yor saa si tembe dinañ rus tribune yéen kaay jox kàddu Charles Émile Abdou Ciss muy xamle ni ñaar bu ñuy xeex te kenn képp doole moroomam soo àttewul danga sot nañ wax ak président Macky Sall xool ña ngay àndal nag ci langue politique gii ñu xaalal la géew ba mu yaatu lool nga ni damay xool ñama cay àndal bëreel moo dul dëgg du yoon tribune yéen kaay naan kon du ñoom rek di gëm sa bopp it ñi ngi koy saboté wel te ji ñu ko kenn ku dul premier ministre soxnay gëm sa bopp ci l'info yéen kaay ne président Macky Sall mooy galgal seen njiit Bougane Gueye Dany benn waxtu laataa ñuy amal seen manifeste googee ci leen xamal ci WhatsApp ne leen seen autorisation bi nangu nañ ko ci leen xamal ne mën ngeen dem te teere ba def seen meeting benn waxtu avant soxna yee naan dogal yaa nga bàyyeekoo ci kaw te sabab gi nag du lenn lu dul daal di sonal Bougane Gueye Dany
Mané xañ ko nag candidature am gii tekk ca njëkk nag mooy ki ne ci bopp réew mi di président Macky Sall éliminer beneen adversaire Bougane Gueye Dany la fas yéene ci réew mi soxna ye naan waaye ma ngi koy yàq ndax nag par A ou B daañu investir Bougane Gueye Dany te par A ou B dina bokk ci lang gi neex bëre naqari bëre kay moo fi am waaye force la te lii misaal rek la woon de activité politique yu gën a métti ñi ngi koy teg ci ndoddam fi politique bi toll ak fi réew mi toll deesatul may président Macky Sall dara ci réew mi docteur Abdourahmane Diouf ci tribune yéene kaay naan faaw opposition bi booloo ñu defu plateforme bu am doole bu ñu defulub say booloo ci sunu biir président Macky Sall day dañuy jàpp nal nu ne limong nam ko waxee woon critique yéene kaay naan maan waxtu wa nga xam ne réew maa ngay boy gaa yi président Macky Sall moom ña ngay waajal seenu mbër Abdoulaye Seydou Sow ma ngay mobiliser waa Kaffrine fii ci Ndakaaru l'évidence yéene kaay naan maan Amadou Ba ma ngay xam ne ni président Macky Sall mooy seen candidat le mandat yéene kaay naan maan Adama Diallo DG Petrosen Holding di maire bu Gossas it ma ngay xam le ni neex ak naqaree ci yam président Macky Sall candidat lay doon ndaw yi nga xam ne ñoo gunge président Macky Sall dem leen bindu ji ci liste électorale yi ndax nag bu ngeen ko defee Sall ngaari day dina am score boo xam ne mësu koo am ci réew mi ndaw Gossas moom tabb nañ ba nuppi te président Macky Sall lañu choisir muy doon seen candidat Vox Populi naan maan candidature yaa ngi mel ni tulleeg maale diggante Abdoul Mbaye ak Mamadou Lamine Diallo Walf Quotidien naan kon boole ci maître Cheikh Niass mi nga xam ne moo jiite Walf nee na moom it boo moytul candidat lay doon waa Grand Place naan maan diggante Kaolack Vélingara ak Thiès ña nga def ab week-end bu mobilisation ngir nag Alioune Sarr nekk candidat bu AFP 2024 maire bu Notto Diobass commune bu Mbour bu Foundiougne Kaolack Kër Socé bu Nioro bu Guinguinéo bu Daara Thiès Linkering Touba ak diaspora bi nee ñu AFP ci boppam seenu candidat kenn la Alioune Sarr la ndax nag ministre bu urbanisme bi woon moom rek la ñu gis ci parti bi koo xam ne ci dëgg-dëgg mën naa wuutu Moustapha Niasse direct news naan maan waxtu woowu programme bu yees bu ñu duppee yeesal Mbour daal dinay taxaw at gannaaw ba nga xam ni Mbour fal na ko Cheikh Issa Sall daal dinay defuk bilan daal di wan waa Mbour it projet yoo xam ni fas nañ ci yéene soobu soob leen nag ci projet yoo xam ne war naa mën a tax Mbour daal di soqaliku fa yàlla waxtu woowu l'observateur naan leen jàpp leen lii de tenaa bi boo moytul Cheikh Tidiane Coulibaly leen koy jébbal tribune yéene kaay naan ma adduna bii day ku ko jàppit jàpp la nee leen gees te xool Pala Samb démb tey jii daal dinay génn àdduna Pala Samb maire bu Fann Point E daal dinay làqu malaise moo ko daal di yóbbu borom social baax ak accessible Pala mi taxaw woon commune am te yàlla rek tax Pala mi mësta ñaawal ci wàllu politique Pala mi dëkkee rafetal ak wax lu baax Pala ma doon taxawu te xaaru ca dara Pala moomee tey moo làqu ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm